tay jamana legui gi man day dama waru ndax li amone amatul xara yi ken xamatul ñoy kan bu jekkon dañu daan tok fi tati garabi di waxtana xala yi di len lebal di len waxal mbeppe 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 jallo mbeppe mbeppe mo da woné lu na ci dekk bi mbeppe mbeppe joxna la xol bi bebe mbeppe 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 jall jox la xol bi le nga teul ko sel salato ñepp bëgg xam ni fi ma fété bebe jëlal ñaar mo jël nga sama xol bi def ko ker kerato ya mo xol bi bebe jëlal ya tax ma way mbeppe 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 jall mbeppe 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 jall ya ko tan fecc may ko tan mbeppe woy mbeppe jall mbeppe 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 jall mbeppe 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 jall